góor ñi gaaw a daanu bu ñu nekkee ak seen soxna di gaaw a jot seen bopp te duñ xam lu ko waral bu ñu demee seen xam ñu wax leen ko fajal leen ko ak traitement bu efficace te naturel problème érection bëgg doom mu jafe la mu di infertilité ku ko ci am ñëwal seet si ko mag yow duñ maroo ci dunya Seex Bamba du mbooyu ko muuñ ngir fen ya keroog la naa ba a waxaana mbaaxaan guddi keroog la dellu nee na assalaamu ndax mooy nuyoo baataa moo nuyoo ñi may nopp ndokkel naa ñi may xerawloo saabal tomb net di kër gin sopp seen wëppaw no say wolof mooy dooraat àllarbaay bisam ba nang koy jàpp bay morsil la ak ganam dal fii teew indil leen lu neex ba dàqub sup asalaamaaleykum mbokk yi topp saabal tomb net noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen nemmeeku di am mbégte bu baax a baax fas yéene àndaat ak yéen ci seen wëpp wi di nosey wolof ngeen baaxoo ko am àllarba ju nekk bu ñaar fukki waxtu ak benn tegalee fanweeri simili ngeen di ci ànd ak Baye Mor Sylla ma ànd ak Serigne Dame Diop saa Touba ci xarale gi dalal kàngam lu mag Serigne Djili Abdou Khadir Jaxate werakaanu borom naawel Serigne Djili Jaxate mu mel ne dugg si na léegi ci bulu bi kon Serigne Djili ginnaaw bu ma la nuyoo ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi topp saabal tomb net. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi leen di ziar baax a baax waa Kipangul ñu ngi nuyu baax mbaa yeneen ci jàmm alhamdulilah di nuyoo Serigne Mor Sylla mi nga xam ne moom daal di ko sant bu baax ko ndokkeel Serigne Bara Gueye ñoo ngi lay nuyu baax di nuyu mboolem ku ne ci Kipangul gi mboolem koo xam ne sa limat mi ci Kipangul gi rek jàppal ni nuyoo bi yaay borom. di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm. jërëjëf Serigne Djili Abdou Khadir Jaxate ci nuyoo bu am solo bi te matale noo ngi lay fay di fàttali mbokki ne Serigne Djili Abdou Khadir Jaxate mi mooy waadaw nose wi atum 2022 ndax jongante woy bi ñu doon amal moom moo ca jiitu woon lu di ko ñaal bu baax yeneen ndam topp ci kon Serigne Djili xam naa nga daal di dikk rek aajar ñu tuuti ci sa bopp bu ko defee lu daal di sóobu ci jotaay bi. amiin barke Seexul Xadiim amiin Abdou Khadir Jilaani Jaxate dañ koy wax mu dëkk Jurbel maa ngi feeñe Jurbel jànge fi alxuraan jànge fi tuuti xam-xam ñu yóbbu ma daara tarbiya ma nekk ak sëñ Moustapha Bassirou boobu ni mu fi jógee ma jokko ci Serigne Moussa Nawel Mbacke fi mu toll nii ci Serigne Moussa Nawel ci laa nekk féete waalo foofee ñu bayee ceeb teewul nag moom mi ngi gëstu ba tey ci xam-xam be di jëm ci wàllum way. macha allah Serigne Djili ci aajar gu leer gi am na solo lool xam naa am njaxate moom bu nekkee fu ñuy bayee ceeb dina war a bëgg kon xam naa Serigne Djili njëkkanteeg waxtu yi rek nga daal ñuy andil. xasida gi nga xam ne moom nga ñuy njëkk a dil bu ko defee nu teewlu la. bi ñoo ngi ko def ci sëñ bu mag bi mel ni dañ doon dox aw maru tar gaaroon ñu dox di wuti ndox mel ni ku sonn ci yoon wi ba mu yàgg ñu rot nelaw foofu for fa bët gëmmentu gént gi nag moom la ñu nettali. bismillah xon dañu tar mooma gaar cim lef mu yaa dëll jëm yéeni buur ngir dagaan as ndox ci sa këll xon dañu tar mooma gaar cim lef mu yaa dëll jëm yéeni buur ngir dagaan as ndox ci sa këll saa deri biir ni kiting saa tuñ ñi wow ba ñagas saa bopp fënd ma mooy yoon jaar ci aw ñall saay nopp mel ni lu tax may dégg yuuxu gu sew tey def fëlëñ la ma daj tax gët yi daa xall di dox di rot naa daraañ saa ndomba baat yi jatang saa put ma miir ñàkk tooy saf waaju nan ñoll saa yel di lox saa yaram rag-rag ma mel ni kuréet lu def ñaraas daan laay def fokk ak till nis tuut ma gis tool bu yaa naa jaar fa ndax ma lexel saa bopp lëf ñeer ga tax saam waccu raw ngal la ma yommi di for am naa fa ab ayubis boolee guddeeg bu ci gëm laa yor motut call ab coono dugguma tax rabu ngëmee na ma këf marot jayee xofa tuut ngeg noo ci sab këll gis naa ni maa ngi ci biir mbooloo mu am tili day seen bopp yor fi suuf ñu gi mu def cell am gàngu naay gu nu wër góor gaa nga soonu ca kaw soo móoru kaalo gu weex yor yot ta fees dell ma baf ngo
ma baf ngo ngir jegeñal sab dégg waati wurus gaaral na wax fa lu xóot gànjar la doon ball mag naa ñu am ngeen ku rëy am ngeen ku nuy pukkaroo am ngeen ku waa pey ba teey jiital ko ngir sell am ngeen ñaloor gétti nay kàngam dërub dara jaam piccum xëloog du fa tong moo gaaw ci ak wallu tànneef ba cëslaayu mbaax ndaanaan lu mag la jubal xottaar ya jam jong la doy njiit gaynde du sëll jëntum ngënil fu mu feeñ weer gii mu saf lu nu fay saamaan la fu mu karfatee ngolol ya def cell way raw ñu duñ dajjatee ndéenéer la muy dëralee moo xelli cër ku ñu naa ab xej ci tullu moo yaatu dënn te nooy am fit dëgër bëri jom sàlloo gërëm lu ko dal muñ coono fu mu toll téeñoo mu ñak way ni cas nattu nite yenu fëx pàddum ngërëm ma la diir dóor sox ba def tëll lam semmalee mbër du fokk dum njàng yar la ni cas colog colam fit wa tax fañ tiiti lay fëll ba yoonu lislam ji ne ñàgg ak diggi mbewe kii tooñaange feesa ki rab foo jaar dajeeg till xuraan di doom bàjjanub kanfoor yu mag ya ko peeg ñuy taa xuraan saamandaay noonu mi fuñ tëll seen mbër ma mooy ka ko buub ñàggib ñagam ba mu set ñageeku ëkki ndigal jiwu ngërëm sall mboolem ñu baax ña fi jaar seen cëree yées na cëram ngañum ngañaay la taxam tànneefe yor call mooy daan na daj dëpp moo jommal ña raw ña fi raw laaxoy bu am xel ci yéen jébbal ko sak njel la kookoo di Cheikh Bamba mboolem pays mooy ka fa man loolee la wax dal ne mes xetuk cofil gill bàyyi laaj ci kii ku mu doon ñu ngi naa ma gan nga xanaa sëñ Sàmba yey ki fi doon gaaral li doon ball mbooloo ma def benn géew àndoo di sant ca kaw ngir daan bee gelowaar ñey daanu ay jël seen xaacu yaay lama yee mu fëkk fa wuti biir tuubaa ko xel yees lu waat jébbal ko sab këll sëñ Jili yaa mën a way yaa dégg làkk wolof yow moom di ngay ràbbe say way yéem na kuy xellu sëñ Jili Abdou Khadir Jaxate macha allah ci nosi wu am solo wi rafet na lool te gànjaru ci aw rabbin macha allah noo ngi lay jaajëfal bu baax nga way ko Serigne Touba misaale ko ci ak gént am na solo lool kon xam naa rek nu daal di wéyal nga daal nuy andil gi nga xam ne moom moo ci topp. ñoo ngi ko wax waaye mu jëm ci jamono ñu tuddee ko li fi xew amoo yitte seetloo te jekkoo melo barik mbañ xamoo lëf te bëggub falu amoo yitte seetloo te jekkoo melo barik mbañ xamoo lëf te bëggub falu matoo nit barik tooñ di reddi palan di dénkaane ak muñ tagaaw ci xolu amook njub te jàngoo lu waay wax nga miim di feeñal lu baax yor sa jikkoy golo sa saaxin sa set wecc sa biir tilim ka ngay xeeb di sab sang gën laa xelu defar saw yaram xol bi mel ni këriñ du yub kontu def ti lu summeek solu barik mer mënoo muñ di tafee se kuruj jataay boo ne faax mbon gi dëkkee fulu wegoo mag te doo rus ba ñeewante ndaw kërug mbon ba yàllam ba mooy sab dalu yoneen neena daam neena neenañ ma lëf di neenal ndigal neen lalam ngay lëlu fo yooy bor te doo leble doo dimbalee di soññeg joxe pay motee nga xelu dërëj sa xëliy njañ du diineek murit na sa bopp set wicc mbaa ngay nelu di wooteek dalak maandu ak am sago tanaa feq buy woote yaanaa alu motee nga xalaat jiilu deltul gannaaw defuk yitti ak réccu muy sag colu xalaatal lewey yow ni dunyaa la nax te sag dund des lëf lu bon ngay jilu wayey dëggu dër këcc fiir ndog dogu matal dël ca pas-pas ba mos ñëw xelu du soppiw doxi nag limaas gi xewal na tax démbu tey xong ëllëg bulo la tax duñ amal lëf ci fiir lañ surux sunuk nos la noon yor ku neex lay tilu tubaab bee ñu saamal ñu paacoo cëroo ku nekk ak njëlam doylu ak sës kilo wa fi xikmatil xawli farriq tasuk kalaaman saxiixan liman yaqilu wolof seexlu ab tëgg géer naa du sëy ci biir ñeeño séeréer sa def noon pëlu murit fee ñaseen fee kalaa yeenu naa ngiram raw na xaadir ya tiijaan xolu ka woomal di mbokkum ndeyam di mbokkam ci baayam ñu bokku melo di naa lii tabax tegle rañ si wata te mbokkam amul njëggu jënd welo jëli bakkanay làmbi mbappan mi xew ku rey daan nga koo ger mu far jébbalu
alal moo di ngàndaay lu teggi ruwaa di jees yi këru bëgg moo am solo di luumloo ñi am baat ci réew mi dogal di waxloo ñu muumaak ñu tax gumbalu di nooyal lu dër këcc seddal lu bax di yombal jafeñ tax ku tayil xelu la yónneen waxoon saaba yaak ay ñoñam ragal naa ci yéen àdduna ak lam solo alal moo di xaadi bi mooy àtte tey te lum àtte mooy wéy ñu yor dëggulu bu ne lii la loolee la ñooñ xaalisay dogal kii amul toog ka am mooy falu alal mooy imaam waaju toppul jamuj sa ñoo wax béral noppi mbaa ngay yalu ku am moo di sun xutbu mooy xawsu mooy badal gaayarang def ko njiit jébbalu ka ñàkkay ka tooñ ñépp moo tirtilim di gangal ci waa réew mi ñaaw aw melo xarit jaay xarit guddi lekkul njëgam ka ngay njott soppi moo lay silu warok yàq dernet bi feesa wuruj di siiwal xayib tuuma yay càllaloo jigéen këf peñe bëggi dem biir du bàyyi nduggi fitna mbaax teggi waañam xelu tayaatar ya daa yeete démbi goneem di seen pakku tey ngir potak sumbulu cosaan lañ fi mbaam bàyyi woon lañ ñu wër di roy noon ba ñey wat balaa gag sulu faral noppi feebar bi daa daj yaram fu ney metti foo làmbu dëktay yolu la sun mbër ya daa mer la ñennat di mer di am mer mu dul seex muñal jéggulu bu mer doon fajum wopp dootal di mer faral wann jël ndox ma naan teen jolu wereekaan la doon yeete daa jommi ngir ña baaxoon la seen sëg di xëcc falu ajaajëb sëriñ jiili way wii de moom njariñ yim la moo jar na xëy fekkelu sëriñ jiili Abdou Khadir Jaxate ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci wayu am solo wi te gànjaru nga way ko ci jamono macha allah mu mat a teewlu lool te mat a bàyyi xel noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfalaat mboole mbokk yi teewlu yëpp jaajëfalaat itam sëriñ Dame Diop Sa Touba mi nga xam ne moo nekk ci xarala gi kon xam naa sëriñ jiili rek nu wéy ba léegi ci jotaay bi nga daal ni andil gi nga xam ne moo ci topp. bii ñu ko defoon ci nattub yàlla ñoo ngi tuddee nattub tey añub ëllëg bii ñoo ngi ko def ci basit moom tam sonnut patut la fa ñut loo tudd kuy juuma du lompa ñit fàttewul ab xabru mbaab luuma sonnut patut la fa ñut loo tudd kuy juuma du lompa ñit fàttewul ab xabru mbaab luuma dij suufi tee asamaaw nos jant yoon wa mu jëm ganaar di dox naat di naaw tey benn mbër mooma du fàddu mbaay janaxi jëf lëf mu am rëcc ko du bind far ngir ci béel jommal na ay njuuma teeyut barut ëppalut tuutut rëyut ni ki ñey kuñ munta nax te du nax ab dof la mbaab muuma mooy nattu jaam bu ko soob ngir yokk ay dara jaam bul jàq ngir li la dal noppil te muñ tuuma xat-xat yi buñ la gawee mbaa géeju tuuma labal sam xel amoo fenn lay jébbal ko mbir mooma du fàtte pepp ca roon biir suuf yi te moo waxoon ko xat pexe jeex noppil te muñ wooma mbumbaay du fàbbi ko ak wéetaay du nee na li lam nam moo na def kuñ njabar bindoon na kuñ booma rayal te bindul sag dee na xel dala dal lëm rëddugul ku ca jëm sam nattu ay góoma xam-xam ba ak na mel ak kàttan ci lay dogalee lum yeexe daa jotagul xikmaam yi luñ yéema teg suuf ci ndox bindu ndox muy duusu am tili day di wërsëgal sangaleeñ ron doj wu tëx muuma teg suuf ci ndox dajeek am ndox te soppiku wuñ di wërsëgal rab ci ron doj wow fu ndox tiima xalaat ci ab mbindam ak mbindee fa may daraja xalaat jëmam ji du may nit lëf ci biir réew ma àllub xalaat dafa yaa fee naññ naat ni fa yaax lëndëm gu tax gëlewet njaay àllu rax njuuma tinkil sa tënku fasu xel boy ta xam fa nga jëm ña màmmaloon seeni fas seen mujj ga ab dóoma lu doorewul fenn am til day xalam du ko jot tàbbal ci àll bu am ay wuntu jot piix ma lu doorewul fenn yemtil fenn xel du ko jot ku munte feey sori géej mbaalab ci biir mbeex ma ngal doole dal daan not feeñ fépp nëbbu ci biir boo lekk deret si biir te soppi wuñ meew ma max tax ga tax lax ba nax ñooñ tex ca yaakaar ja seen gerte lax sëm ña rax ñeey ñax jañax ngooñ ma moo bind ci biir am mbind mu tax ñiy bindkat ñii si daa tëx lottu tiit muuma sos benn génn ci biir ay junni yu tof
fettee ci biir kuku leer ceeñeeri nit ngir ma dottil ña gën duy ña fees te nguur ga wàññikuwul tàllal ko say yoxo ñaan ak naagu luy booma lam yor du jee teg di xam firtil ñaboon ku fa ñëw set wecc wax sama woon mu jëm nga am kooma bul tàyyi bul xaddi bul naagooti jiili demal njàmbat ko mbon gi fi yow rëy lu ab góoma géej yi nga neel jafa moom yàlla nay labal ku mu doon dolli ñu sunu sopp daam ka teggi suñ tuuma bi jeexi xayril wara sallallahu alayhi la si sonnut potut fàtte wut ab xabru mbab luuma. bàkk nga yàlla boroom jaam ñi ne mooy ki nu moom ku muñ na toom ya ëllëg payam nga day wooma masha Allah Serigne Djily Abdou Khadir Diakhaté ci nosi wu am solo wi te gànjaru te yéeme lool sax masha Allah kon xam naa Serigne Djily ñu njëkkante ak waxtu wi dugal foofu ab laaj Serigne Djily Abdou Khadir Diakhaté moom ban at la dugg ci way ak lan moo ko dugal ci way ndax daf koo jàng wala dafa jékki-jékki rek di ko def. man nag jànguma way yàlla dama ko dimbale am ñoo xam ne yàlla leen dimbal ñu jékki-jékki rek mën a way 2005 laa ko dooroon 2005 laa ko dooroon booba ci sax ci rab laa njëkkoon a jaar daan rab te moom yàgg mu mel ni taalif daal dañoo jékki-jékki rek maanaam dama jékki-jékki rek di ko def xaw ma sax maanaam laa def ba door ko mu ko defee mu boole taalif ak rab ba mu yàgg mu mujj bàyyi rab bi kon daal xam ni kat bii moo gën taalif bi ndax bii dalay yeeta mag ñi moom lañ daan def te lee am fola ci laa jaare nag di ci góorgóorlu ba suñu borom may ma ci ak ubbi ko dama ko bëggoon nag jamono ñu ma naan arab dama ko bëggoon naka jekk ndax dama gis ñi way ñu neex ma lool te daara jël ñaan teg Sëñ Mbay Jaxate lu baree bari sooy Sëñ Mbay Jaxate dañ ñaan teg lu baree bari déglu Sëñ Musaa Ka mbir mi neex ma lool xam naa déglu mu ko déglu yàgg nag moo tax ma di jekk rek tàmbali koo def waaye bi ma koy def moom jànguma ko damaa jékki rek xam lu jiitu woon nan nag dama rab moo tax. Ndeysaan Serigne Djily mu mel ne kon ci rab nga jëkke woon tey nga nekk ab waykat bu ñëpp ràññee macha Allah loolu tawféex la noo ngi lay ñaal baax yàlla suñu borom taxaw la te sàmm la xam naa mel ne li des ci waxtu yu bëriwut ay simili yu néew moo ci dese xam naa rek nga indi xasida gi nga xam ne moom ngay jeexale incha allah. xanaa ma indi leen xasida jongante ba rek bi ma gàddoo ki ba ca jongante la moom tam basiir la mu jëm ci sëñ bu mag bi. dafa xaw a bëri ay wolof na xam naa yi dama ko gën a xam ak i léebu ba cee ñeeri njub muuroo la lëndëm nga dal di tëx taw fitna jóor waameem wa réer dënn maandu fax way woowu sax ñoom laajoon nañ ma ko loj jublu ne jantub njub ba muuroo rek la lëndëm gi daal di tax mooy lëndëm gu taral tar daal di ñëw bi lëndëm gi saabu lëndëmee digg nawet saabu lëndëmee bu weer duggee ba mu lëndëm bu boobaa xiin mooy moom la xel yi dem xiin ak taw léegi nag moo la taw fitna mooy taw bi mu jóoree comme jëmmi fitna ñi mu laa jublu taw bi jur waamee moo réer dënn maam réer moo doon dënnu gi xam nga bu dënnoo nit ñi dañuy tiit réer bi mu dënnoo rek maandu daal di daw maam maandu jógee jub muuroo la lëndëm nga daal di tëx taw fitna jur waameem wa réer dënn maandu fax ba cee ñeeri njub muuroo la lëndëm nga daal di tëx taw fitna jur waameem wa réer dënn maandu fax ña yaakaar woon nërmeelu janjang ci lëggi mooy jiwu mbon ni faax biir xol yi sax cër yi dag gerax ña daa ginde def ay dak ca ron noon ya ngir yaras këru dëddu toj rës gent téegam la mbewte max ganuk topp geddi cër ñu bekkooru ak cofeel ci xuraanu lislaam sëgg ngir baat ba noon ya gëx gëtam xàll muy rongoñu ngir rafle ay xarit ku koy farle teenam déey na suufam sa ndam mi tex ca penkook ca saalum sowu gànnaar ba fépp a yam fu nee booy ca biir toolam ba foo seero sax na ñax ba saytaane sànnee mbaalu fitnaam ba jaaxle daj la buur tànni biir tànneef sa tànneef bu mokki sox mu ñëw fekk yar gàddaay ngor ak kersa dal ni mes raboo njàqaree njeegat wuññi sell merte wex mu nërmeel ko jësi maandu juñ daggi muñ gu rëy texum njàng seen biir xol yara xàmme ñor pelax
ci dikkam la jantum njub ga yokkaati ceeñaram goreel diine tëggat caqi teggin ci bépp gox lewet yiiru tab yaa nooy dafi nattu wéttalam reyu fit te dër riddéem ga nuural na mbon ci pax te sañ-sañ ba lëm rëy rëy dogut buumi tegginam du yokkat du toppuk tooñ jëfam rëy mu néewi wax la kàngam ya daa bàkkoo mu jébbal ko ay ndawam lu dul yàlla fukkul gët ya lum nattu rëy du lox di teg alxuraan ci lal di gërtal ko miski ak si kay safaraan tey kañ di saddal ko ngën ji wax sama soppe sa wéttal di yóbbal bu rëy ci man ndoxum gàncaxuk saaruukatee xol ya maandu nax sëriñ bamba mooy saamaan ma ngollool ya duñ ko dab lëmbër jot ba koy jaayoo la def pakk wooy ko fëx fu ab janti ne karfat lu doon leer ci weer gurum ñoñam gétti nañ xej yi ña daal lalli fiir yu rax ci dikkam la leerug diine yaa tas ci gépp wet ci dikkam la lislaam tedde tee dag ya dunne cox ci dikkam la xam-xam wuññi cee ñeeri xikkamam ci lay daan na war sàllu rafet jikko jomba nax ña daa tukki daa war ciy gële mbaati naaru góor ayam sët yi ñoo war ciy fafal naa mu jéggi ndox ña daa diññe ñay fandeek ña daa diññe fanday reer ña daa dunde ay ñalam ci dikkam la seen bool niin ba ñuy sippi soowi dax defar cerno ak maam seex te seen yoon yi bokki wuñ ndabal Babacar Sarr fees du ab mool te dàq jax defar doomi buur muy ram ci baadoola dib dagam fu ngeen gis ku réeréem ndox taraw gaayi feeyi dex ku maamam yi jàngut lëf mu semmal ña war na lef amul woon di duy kuñ xeeb ba muy génn ñuy surux ci ak nëbbu ak noppi mu ñuy nattu lañ ko xam xirëg xam li xàllu njub di dundal ko dee di dox ci néeg taaral ak teddal te xel terle moo ca man bagaanub njariñ kàgguy ngëneel lem ju am ti rax sëriñ bamba moo dib jantu njolloor bu daj na fépp ku wax lut amut mas juubu gak juunu fenti cax taxawlul li ngay sóob doy na bii soq mënta nooy ku nee duy bagaan teewul mi ngi duusu ngën ji ndox sëriñ jiili man daal yow ni ngay waye yëm na ma ne jommal nga waykat yëpp sëb du ab pelax macha allah sëriñ jiili Abdou Khadir Jaxate noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci wayu am solo yi nga xam ne moom nga jeexale nga takk ci Cheikh Amadou Bamba Xaadim Rasul noo ngi am mbégte bu baax a baax ci jotaay bi xam naa sëñ jiili mu mel ne kon waxtu wi jeex na xam naa rek nga daal di ñëw indi sa kàddu yi tàggatoo bu ko defee nu yëkkati jotaay ba beneen yoon incha allah. waaw noo ngi leen di sant bu baax a baax ci dalal gi lii dafa am solo lool ndax daa bokk ci li nga xam day yaatal wolof te dañ kii bu ci nekk rek maas bu ci nekk rek la leen arawal mooy seenu làkk làkk mooy ndab loo xam ne daal ci nga mën a def ñam wi sa waa réew jëfandikoo maanaam mooy ndab li nga xam ne daal maanaam li ma bëgg a wax daal mooy lépp loo xam ne dañ ko def jaarale ko suñu làkk rek loolu bu boobaa xam-xam ba ngay jàng doo jàng làkk ba ndax bu fekk na nga def ci waneen kii bu boobaa làkk ngi njëkk jàng bala ngaa jàng xam-xam ba da nga sori lool lépp luñ def suñu lépp xam-xam bu ñu kii nag waaye ko damay wax ñi way arab ñi nga xam ne ñu dégg arab loolu di ci way ba pare dégg wolof te bëgg arab man leen daanaka naari ngeen di wayal rek ndax mën a way wolof ba pare di way ci arab moom ko loo xel sax lu ko nanguwul waaw dëgg yàlla te lii nag moom dafa baax lool waaw bokk ci li nga xam ne yaatu wolof ñaan yàlla mu gën leen a dëgëral rek ba seen yéene fa kii mu may leen lu gën a kawe seen njort barke Seexul Xadiim ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp ñu doon teewlu ñëpp ñoo ngi leen sant leen gërëm jaajëf. jërëjëf sëriñ Jili Abdou Khadir Jaxate noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci jàppandal gi nga xam ne jàpp nga ko sa bopp ngir dikk fii ci Saabal Tomb Net àndoon ak ñun jotaay bii di Nosey Wolof noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom mu sàmm la aar la te taxaw la di jaajëfal mboolem mbokk yi doon teewlu ñëpp jaajëfal baax sëriñ Dame Diop Sa Touba bi nga xam ne moo nekkoon ci xarale gi jaajëfal itam sëriñ Baara Gueye mi doon lootaa bi jotaay bi di leen jox dig daje ba beneen àllarba nu dikkaat ak geneen gan dem soob na yàlla nee leen cay xibaari Bamba mënee su ko bind xajul ca xol ba dee su ko jeexal mooy donoy rasoolu
jaloore yàqar baax ya dootuñ suunoo Seex Bamba julli na fa ñaaru rakka ñaanal góor ñi gaaw a daanu bu ñu nekkee ak seen soxna di gaaw a jot seen bopp te duñ xam lu ko waral bu ñu demee seen xam ñu wax leen ko fajal leen ko ak traitement bu efficace te naturel problème érection bëgg doom mu jafe la mu di infertilité ku ko ci am ñëwal seet si